أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين هدى أهل تحته إلى صراطك المستقيم وأباها أهل محبته جنات النعيم. صلوات ربه والسلام على مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk internet yi macha allah fa tabarakallahu mbokkum réew mi ak mbokkum bitim réew yéen mbokk yi ñi seetaan itam ñu ngi leen di nuyu di waxtaan ne di leen wax ne ñu ngi leen di masawu ci coono yi itam di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole jëkkal di baalu ñëpp àq yàlla mi maye tey jéggale yàlla nañu jéggal di ñaan kulluhum rek fu jullit nekk ñu ngi la fay wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi nag ñëwaat nañu ak yéen tey ci waxtaan yu am solo comme niñ ko tàmm di defee waaye balay boobu itam ñu ngi ñaan yàlla mi ñuy may ñuy tàmbali yàlla ñuy may ñuy yeggale di wax rek ne kulluhum fu jullit nekk rek wax dëgg fa lam fekk nañ la fa te dina wax salaamu aleykum ndax itam duñ ci doy mukk di ci doylu ndax itam fu ngeen toll yéen a ngi woo di ñu encouragé kon nag fu ñu toll rek ñu ngi leen di tamit di leen yëg fu ñu toll. waa mbokk yi nag tey ñu ngi waxtaan ak yéen ci njariñal ubbeekaay ndax ñaare ku nekk ci commerce di jaay bëgg nga ubbeekaay, ku nekk ci place di liggéey bëgg nga ubbeekaay, ku nekk ci barab ba fu mën a nekk itam bëgg nga fa ubbeekaay. ubbeekaay nekk loo xam ne lu am solo la ndax mooy yëngal lépp loo yëngu ndax boo yëngu ci njaay tàmmoo ci ubbeekaay wallahi loolu daanaka doonatul njaay. boo nekkee ci liggéey itam te liggéey ba amoo ci ubbeekaay loolu itam daanaka jaru ko. moo tax tey ñu ñëw fii di leen waxtaanal ci mbokk yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk commerçant di liggéey di jaay bëgg seen njaay mi di jar fu mu toll nit ñi di leen woo di leen jënd ci yéen ak di leen commandé fu ñu toll. mbir yi daal du taxaw fu mu toll rek di dox ndax loolu am na ci yoo xam ne boo ko jëfandikoo mbokk yi billaahi say mbir du taxaw fu mu toll rek ma ngay dem. nit ñaa ngi lay soxla fu mu toll, nit ñaa ngi lay bëgg di la woo guddeeg bëccëg yónnee ma lii jaay ma lii yónnee ma lii jaay ma lii. loolu lépp fekk na yaram mu neex moo koy mel. moo tax nag mbokk mi tey ñu indi leen loo xam ne képp koo xam ne dangaa nekk ci lu jàmp nekk ci place di jaay te bëgg ci lu jàmp lool lu gaaw lool te lépp loo teg rek ci marchandise nit ñi jënd ko foo toll rek ñu lay woo xaalis di am mbokk mi nga koy am guddeeg bëccëg mbokk bi jëlal lii nga di ko jëfandikoo te tàmm ko def bu soobee yàlla day say mbir du taxaw fépp foo amee soxla boo xamante ne ci wàllu xaalis lay jugee yàlla dana la ko régleel. doo yalwaan te doo ñaan kenn man maa la ko wax. da nga xëy di tedd ba keroog ngay génn àdduna te bu soobee yàlla sa gannaaw du leen ca kanam du leen. muy may moo xam ne yàlla moo ñu ko may lépp rek ci biir alxuraanil karim la ne nit ñaa ngi koy gëstu di ko seet di ko génne di ko woon jaamu yàlla yi ñu ci mën di jëfandiku ngir seeni mbir diggante mën di yokk yu jëm ci kanam. mbokk mi moo xam da ngaa tabax kër ga dem ba ca digg ba mënta yegg lu ko waral ñàkk xaalis, wala nga nekk koo xam ne da ngay jaay ci place am nga marchandise mënoo jaay, wala nga nekk ci place di jaay place ba amul marchandise, wala nga nekk foo mën a nekk nga tukki bëgg am kayit ak foo mën a nekk rek say mbir daal taxaw. mbokk mi boo jëfandikoo lii incha allah moo xam raba ko téye moo xam liggéeye ko téye moo xam gàllankoor bu mën a doon keroog da nga tàqaliko ak loolu bu soobee yàlla dana doxal seen mbir. mbokk mi nag ni ñu koy defee mi ngi noonu voilà da ngay bindee sóoratu nañ mi ba mu jeex. gis ngeen ko benn yoon dañ koy bind sóoratu nañ mi rek benn yoon nga koy bind. mbokk mi gannaaw ba nga bindee sóoratu nañ mi nga daal di bind yaa latiif loo koy bind téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent. mbokk mi gis ngeen ko noonu téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent moom lañ koy bind. mbokk mi gannaaw boo paree ci loolu nga daal di bind wa njëkkaadu moom it mbokk mi boo koy bind danga koy bind ba mu nekk wa njëkkaadu lu si nekk baro ba mu jeex nga daal di koy bind 129 maanaam nga bind ko ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent. mbokk mi gannaaw bañ paree nga daal di bind talsam bi gis ngeen ko talsam baa ngi nii mbokk mi ndax itam mënuñ koo liir ngeen koy gi ndax buñ ko liiree rek man ngeen ko bañ a xam moo tax dañ koy bind noonu. gis ngeen ko tegal leen ko talsam baa ngi noonu nii ñu ko bindee ni mbokk mi gis ngeen ko moom ngeen di bind topp ko di ko bind ba mu ñëw ba fii ngeen koy bind ko mbokk mi 66 fois gis ngeen ko muy
tuddati waay juróom benn fukk ak juróom benn moom lañ koy bind talsam baa ngi noonu gis ngeen ko mbokk mi gannaaw ba nga paree ci loolu nga daal di koy xooj ci ndox daal di wut xobu yomb boole koog moom mbokk mi xobu yomb incha allahu rabbi yàlla dana def say mbir fu mu toll di dox di law rek di dem billahi lazi la ilaha illa huwa danga toog ba yow si sa bopp boo ragalee tuuti danga yaakaar ne jinne lay jox foo toll alal di dugg foo toll xaalis daam guddi ak bëccëg képp ku ko mën a liggéey nag mbokk mi liggéey ko képp ku ko mënta liggéey itam nga la waay la ñuy wax guddi di ko wax bëccëg bul jéem wooteel ñu dimbali la ndax itam nekk na fi ay nit a ngi ñëw ñu leen ci dimbale kon nag lépp loo mënul rek mbokk mi bu ko jéem wooteel ne mbindam nangam laa bëgg mu soobee yàlla incha allah ñun danañ la ci defal mbokk mi nag di leerlu guddeeg bëccëg ñaare ñuy gis nit ñoo xam ne ñu ngi dugal li numéro te naan di ko bëgg bind loolu mbokk mi nañ ko bàyyi nit bu fekkee ne waaw loolu daal mbokk mi tey moom lañ leen indi loon di wax rek ne képp koo xam ne bëgg na koo jëfandikoo incha allah yàlla nga fexe ba jokkoo ñun si suñ numéro noonu koy gisee noonu yéen a ngi koy seen ci écran bi incha allahu rabbi danañ la si jéem a defal say saafara di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla mi maye jàmm yàlla nañu yàlla boole defal jàmm di wax rek nag képp koo xamante ne say mbir dafa dëgër alquranil karim mën naa ubbi lu ne ndax alquranil karim mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ca bu njëkk nekk fi ba léegi te baat sensé wu ci te képp ku ko jëfandikoo itam say mbir sensé wul yow yaa war a sensé say mbir ndax alquranil karim moom fa mu nekkoon ma nga fa ba léegi di wax rek ne moom lañ leen doon indil tey di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla boole defal jàmm wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf